Restez chez vous, chez vous, chez vous. Mais même la maman n'a rien. C'est beaucoup de choses. Bah, on a des tomates, on a des tomates lingues. Yo gis nga buma taxaw wax kat yo ya ngoy télé ci albi volé sa yo doxon do ngoy son nga ñew jax ci albi ba mu fess ma ki sa yu ne mo rokos bi bi ba mu fess da nga dur ko fañu da nga dal nak buma koy gis na amé ni fofu lañ ko tambal ma indi ko bi wala yow vraiment ci ki moy yow mané na la fofu la ñew ma ñu ko amé ba ni lay doxo mo ngi lay doxo ya dé ko moy ñu ñu eh yow ya égalé né na la ki sa yu ñew ci ma ci albi volé fa man mo ñokoy mbokk ñokoy doron do xey def la ko naan ba bi du wa man dama ko la jara la la ko def bu naane ba bi ñom def ñu ma jara ko def ko ñu ma ko def ko ci ne jël ko ci ne jël rek ne jël amu lay yegal ci biti de go li ma la wax de da ko ma war jox wala xam ko da nga gën sama ko la ko bi ma lay